président assemblée nationale Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu yu tàng démb jëmee ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coalition lan la wax wala bokk na ci li mu wax moom mi di Ousmane Sonko mu ne borom baatu jama du xeex ak borom baatu neen président de la république feelu ko ca wet ga ne ko fii mus du fi naanee ñeex mbokk yi ñëwati nañu ak Serigne Novar dañ lay bàyyi nga nuyoo tey xam naa li nekk sa xol bi nga war ko yàq bari na ay si seexu naa bismillahi barkeb xaadim rasul wajaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xal bi arshida nooyu nuyu ñëpp di leen ziyaare di jiital ci sunu nuyoo ak zunub ziyaar ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu taana ko wér di ñaanal gan ñépp nag ñu ñëw ci jàmm te dellu ci jàmm ñëw ci bismillahi rahmaani rahim ñibbi waat ci alhamdulillahi rabbil alamin te ñëpp jariñu ci te kenn ban cee loru sëñ Modou balaa ma koy fàtte rek waaw ñu duggee ko ci waxtaan wi képp koo xam ne yàlla dogal na ngay ñëw te bëgg a yéeg ñëw ci jàmm dellu si jàmm booy sol sa tànk sa dàllu ndeyjoor na nga tari fatiha ba mu jeex bu càmmoñ bi nga tari falaxi ak naasi ba mu jeex insha allahu taala da nga dem ba dellu si te yàlla dana la musal ci accident dana la musal ci yoonu naqari dana la musal ci xat-xati tukki insha allahu taala lii ma la wax képp koo xam ne def nga ko ngay bëgg a sol saw dàll di jug di ñëw dàllu ndeyjoor wi nga tari fatiha ba mu jeex bu càmmoñ wi nga tari falaxi ak naasi ba mu jeex insha allahu taala da nga dem ci jàmm dellu si jàmm te doo am menn ndok doo am menn pakk ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sëriñ bi dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moo di actualité président de la république démb la daal di door ab mouvement boo xamante ne daat na koy yëkkati waaye tamit ànd koog jeunesse bi sëriñ bi démb tàngoon na lool Ousmane Sonko nekk ci wet ga feelu ko ay kaddu gaaruwaale ci président ay kaddu ba gaaruwaale yoo xamante ne jóge na ci Sonko waaye tamit jëm ci ki nga xamante ne moo di président de la république waaye tamit li ma gën a jaaxal ba gën maa jaaxal mooy jamono ji ndaw ñi ni ñuy transféré woo di jëm ci ki nga xamante ne moo di président de la république ba ci ndaw yu Tuubaa yi ñu bari ko ci mel ne Babacar Sarr extra jóge nañu ci Pastef dem ci Diomaye président wala ci parti bi di Kiiraay sëriñ bi ñu bari ci ndaw ñooñu dem wax ne gëdd gi leen président bi ñu leen war a jox ci Pastef dafa des pouvoir bi nga xamante ne Cheikh Thioro yor na ko dafa bari sëriñ bi loolu lépp naka nga ci amale ab jàngat. waaw xam nga li ma gën a sant yàlla ci mbirum Sonko mooy Sonko am naa fekk mënta yàgg ak moom bu yàlla dogalee yow nga am koo xam ne dafa am sa intérêt yi bopp yu la tax a jóg rek. fi ne mënoo yàgg ak Sonko. ndax fi ne soo doxee tuuti tey. te intérêt yooyu gisoo ci sa bopp. da ngay daal di fas yéenee wëri yow. foo ci mën a gisee sa bopp. dëgg la Sonko nag boppam dafa ko taxut a jóg. moom réew mi ko tax a jóg. moo tax képp koo xam ne yow sa bopp moo la tax a jóg. mënoo yàgg ak Sonko. déedéet. fi ne loolu mooy affaire bi. fi ne bu junni xëyoon di dem ci Diomaye it. maanaam loolu li nga ciy jànge ak li nga ciy gisee mooy. mooy ñi nga xam ne seen bopp leen taxoon a jóg. moo tax ma ne Seydina Ousmane. ne ko santal. ndax li tax nga war a sant mooy. képp koo xam ne. bis boo yoroon réew mi dana la yàqal. yàlla dana la ko seggal balaa ngay jot ci réew mi. gis nga nguuru Diomaye gii. étape Diomaye bii. maanaam yàlla. ab tame la. bu mu jël di seggal Ousmane Sonko ñi nga xam ne bis bu 2029 jotoon ba Ousmane Sonko yor. pouvoir bi xam nga moom daa mën a wóolu nit ndeysaan ndax du xool ci nit lu ñaaw. ndeysaan qualité yi nekk ci moom rek la jàpp ne moo nekk ci ñëpp. te Ousmane li ne ci yow boo doon war àddina mën naa am gis ko ci keneen du yomb. ci njub. ci dëggu. ci ragal sa borom. ci fonk doomu aadama ak mën a sàmm kóllëre. mën a sàmm kóllëre googu moo def tey ñu bari dara moo def ñii ay président. moo def ñii ay député. moo def ñii ay ministre. moo def ñii ay maire. moo def ñii ay DC. ba tey loolu mooy dox. effectivement. fi mu ne lii lépp. lii nit dox lépp barkeb Sonko la. barkeb Sonko la waaw. mooy yow sab joxoñ bi sa baaraam bi rek. benn ki nga xam ne benn baaraam rek la joxoñ. moo waral lii yëpp.
benn baaraamam moo waral yii nii yëpp te dañ laa wax ne koo gis mu tàllal joxañ lam banque moo ëpp la mu dese. ok kon barke bi Sonko xamal ne des na. waaye li nga ci war a sante waaw mooy alhamdulilahi ba yow sa bopp taxulaa jóg. damay wax ne nag démb la sama xol di door a sedd ci Diomaye. très bien dikkalaat démb waaw. ndax nii la nit da ngay jël say responsabilité. waaw yàgg nga ko wax ne ma bala ma am li ma bëgg Diomaye day jël ay responsabilité am. jël say responsabilité waaw. ndax ne moom fier na ci. ak ñi mu seqal. liggéey ak ñoom. nee na démb lañ sëgg bëri démb. daan démb. ma koy laaj kan la daan. loo koy balaa ngaa daan. parti bi nga xam ne taxawal nga ko démb. da ngay fexe nag nga def ni Pastef def. muy jéem a sax wut ay carte nga jéem koo jaay. ba xam sa carte yooyu dana jar wala. xam nga ki nga xam ne day wut dara. day wut dara. waaw ci boppam. waaw kooku du toog fu mu mënta amee dara ci boppam. foo ko gis rek moo ñaandoon Macky Sall tey. waaw ñu ci bari ñoo daar Diomaye. ñii nga gis ñii tamit ñu naan ay diw ak diw man du ma leen tudd. waaye ku leen xam dëgg da ngay xam ne lii waru laa bett. waaw lii waru laa bett. fi mu ne li fekk yaa ngi xool nit naan ay Cheikh Thioro pouvoir bi mu yor dafa bari rek yow am na loo bëgg ci sa bopp kon te ñoo wut. muy lan. ndax fi mu ne bëgg sa bopp. waaw ak bëgg maanaam ak bëgg lu baax ak bëgg sa bopp fi mu ne dañoo nuroo waaye bokkuñu. loolu noo koy leeral fi mu ne bëgg lu baax. mooy ki nga xam ne fu mu gis lu baax day ñaan yàlla yokk ko. bëgg sa bopp nag mooy ki nga xam ne fu mu gis lu baax yéene ko boppam. boo soloon am mbubb mu rafet sax bu la rombee dana la soo bii de jekk naa ci. nga xam ne gisu la ci yow du la wax na ràpp ak jàmm teg ràppal ko. waaye danaan la bii de jekk naa ci jox ma ko soo bii boo ko simmee xanaa mën nga koy jox. kooku fi ne boppam la bëgg waaye bëggut lu baax. ki bëgg lu baax nag bu séenee tey Cheikh Thioro am ay lu baax. day ñaan yàlla dolli ko. waaw bi amaana Diomaye bi muy door a toog mel na ne bëggoon na lu baax waaye bi mu demee ba ci yàgg rek daa far bàyyi lu baax bëgg boppam. tax da nga doon dégg mu naan Sonko xoolal si dana ko jàkk. dana ko jàkk tey nga dem taxawal parti boo xam ne parti bi li leen tee jug mooy ki ne ko jàkk mu bañ ca àgg. loolu kese la su ko defee nag kañ lay neex muy bu parti kiiraay jaaree ne. waaw Pastef jaar ne. Pastef jaar ni waaw man ñoom lan lañ mën a wax nit ñi lu ñu leen waxutoon démb. Diomaye lenn rek la mënoon a def. muy lan. muy li mu waxoon sénégalais yi mu jëfe ko. te gannaaw defu ko. muy lan la mën a waxaat nit mu koy gëm. muy lan. ñi nga xam ne dañoo faatu. waaw. mu rendre leen justice. waaw. waaye defu ko. ñi leen faatoon. ñi nga xam ne ñoom lañ ci joxoñoon boo baaraamutuma sax fi ne ba nañ leen. ñoom Fulbert Sambou kan lañ leen jiñoon. waa ji banañ ko. waaw. xam nga yooyu noonu su xasee am. ba ci Farba Ngom. ay Farba Ngom. ay Issa Sall. ay ñooñu noonu nga xam ne ñoo newoon ci état wu Macky yow nga jiiñoon leen lii na ñoo ko def. ni Macky Sall bépp bakkan boo xam ne faatu na ci lii ne la leen ses responsabilité la. tey ñi ci faatu ña nga leen jiiñoon ñëpp nga wëlbati batiku balin. moo tax keroog ma lay wax ne. waaw man damaa yàkkam 2027 jot. ba parti bi jaar nii ba xam ban discours la Diomaye di ca nii. mais nag Diomaye ngi liggéey de. nee na Diomaye ngi liggéey de. nee na moom liggéey. mi ngi liggéey de. nee na Sonko. waaw mooy saa fitna. fitna. waaw. waaye fi ne moom daa jàngatul li mu wax. xam nga kan mooy indi fitna. waaw mooy ki nga xam ne da ngay wax nit ñi li nga leen wax ba noppi. waaw. wëlbatiku dem def leneen. fitna foo ko gis mu jugu rek ay wax yuñ tegoon fas ko ba noppi kenn jug wor dem fecc ko loolu moo koy waral. waaye su nekkee ne ñi nga xam ne dañoo fas seen kàddu lépp dañ caa teg seen tànk. waaw kooku du fitna te Sonko ay waxam génneel ma benn vidéo boo xam ne Sonko waxoon na ko daaw ren mu wedd ko. mais sëñ bi li Diomaye def. wala mu waxoon ko. waaw. mu waxoon ko Sénégalais yi. waaw dig leen ko te bu ñu nekkee ci état bi def ko.
loolu rek doy na honneur. ok. moom nag dama bëgg rek yow nga wax ma lenn. waaw loo xam ne Diomaye waxoon na ko Sénégalais yi barki dem ba noppi def ko. mais taxut mu yàgg fi loolu nag. non xam nga àdduna. sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma dafa wax ne. waaw sooy war as gor. waaw xoolal waxi démbam ak waxi tayam suñu dëppoo rek jàppal goro ngoog su nekkee ne xool nga waxi démbam ak waxi tayam ñu wuute nag. waaw bàyyil man nag damay laaj. waaw lan la diggoon Sénégalais yi ba noppi wëlbati ko def ko. mais yéen li ngeen jàppee. itam may laajaat lan la Sonko diggoon Sénégalais yi. waaw te bi mu jotee bi mu nee ci état bi def ko wala mu xeex ci ba ñëpp xam ne Sonko lii la bëgg a def waaye lii mokkal. loolu rek doy na ab sag. gis nga nag Diomaye fi mu ne xam nga Sénégal fi mu ne boo dee xool ñiy politique bariwuñ. waaw. wallaay lazim ñiy politique bariwuñ. déedéet. gis nga ñiy politique. waaw. rek ñoo ko topp mooy ñi nga xam ne daraa leen tax a jóg nga xam ne ku ci sañoon falu wala ku ci sañoon am ci xaalis wala ku ci sañoon nangam fi mu ne tey bari na Touba gi ñooy wax fi mu ne li tax ñu gaaw ki ci di jéem a dem ci Diomaye pour bëgg fee nekkal Diomaye. pour bu président bi ñëwatee ñu mën koo jege wala ñu mën a accès ci moom pour mën ko wan ne ko maa la nekkal Touba. fi mu ne cër boobu lañ daw di wuti. waaye gis nga bis buñ jotul ci loolu tey. waaw léegi nga gis leen ñu génnaat ci loolu dem taxawali seen yëfi bopp. wooyu laa ñu jéem a dellu si waat mooy def loolu gaa yi naan tuub. waaye nag 2027 daal. waaw yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm waaye réew mi dana neex moom da nga gis élection yoo ma sa gis. gis nga ñi nga xam ne politique guñ Sénégal. waaw ñoo gën a bari. te ñooñu xoolal. waaw ànduñoo ak Diomaye. ñooñu dañoo jël seen i carte rek mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci benn parti. waaw. te seen décision itam seenu carte moo la koy xamal. ok. waaye duñ toog ci télé bi di ko wax wala nangam. gis nga Sénégalais yi buñ dee 18000 habitants lañ. waaw. na nga xam ne 15 millions d'habitants yëpp politique guñ. ok. dañoo jël seen ay carte def ci seen ay poste gis nga buñ la xoolee nga jaar ci yoon wi defar réew mi. waaw ñu jël seenu carte jox la. très bien. bu ñu xoolee ne yow sa bopp la tax a jóg. ñu jëlee la fi. te loolu message la ci Macky Sall. yow itamit 2027 di nga jot premier message man nag damaa gëm ne parti bii taxaw nii. waa kiiraay. 2027 day tas. waaw mën naa tas 2027. sëñ bi loolu fu mu tegu ci xam-xam la. wala ci lan la. gis nga bis bu ñu demee élection. waaw. ba noppi. ci ngay door a xam ban parti la Sénégalais yi àndal. sëñ bi kiiraay tas tey 2027 nga ne de du ma waxantu. de kiiraay commencé tey 2027 nga ne day tas. dana mel ne maanaam mbàccum gerte. man sëñ bi li nga wax. li nga wax naqari naa dégg de. naar yi doon seetaan si fa riir ma fëqi seen nopp yi. waaw. dana mel noonu waa te seetaanal incha allahu taala lii ma wax nii xëy na dañ ko jàppe waxi ku bëgg wala waxi ku nangam. waaw yàlla seede na ne sëñ Modou. waaw man bokkuma ci benn parti. waaw man wenn carte laa am te sëñ Tuubaa laa ko jox. déet sëñ bi man ma jàpp ne Pastef nga bokk. sëñ Modou man politique gu ma. man awuma carte Pastef bokkuma Pastef. engagement bi am naa ci ay xarit nag. yu may dégganteel. waaw waaye lii ma la wax nii. waaw gis ak dëgg rek moo tax ma wax. mais engagement bi lan la. billaahi wala kitaabi 2024. waaw. laa njëkk a taxaw di rang. waaw. waaw. nii pour voter. waaw. 2012 defuma ko. dégg nga. mosuma ko defal kenn daal laa bëgg a wax. te Diomaye laa ko mas a sànnil. te su nekkee ne am naa lenn lu ma naqari mooy carte woowu ma sànnil Diomaye. dégg nga wax. te incha allahu taala. waaw. sëñ Modou. waaw yàlla nañ fekkee ak jàmm. waaw. Diomaye yàlla na wér. waaw. yàlla bu ko dara jot. yàlla bu ko dara gàllankoor. waaw. bu 2027. dana xam ñan la Sénégalais yi àndal. ki la fal 54%. waaw lu mës ta am ci réewum Sénégal. waaw ci benn baaraamam. waaw waaye banque ñeenti baaraamam. waaw. yow bu la benn baaraam joxee 54. waaw. yeneen ñeenti baaraam yi nga xam ne dañoo banku.
bis buñ tàllaloo xamoo lu ca ne. lu mat a bàyyi xel la mais sëñ bi ma bëgg ñu tëj page boobu ubbiwaat beneen page jëm ci li nga xamante ne moo di wàllum ñaan yàlla ndax doo ñëw ba dem te dimbali woo jaam ñi ci xam-xam bi nga xamante ne sunu borom jox na la ko sëriñ bi damay ñëw ci li nga xamante ne jamono ji tembe ñi ci doon wax ñu bari noppi nañu muy wàllum noob 24 heures sur 24 heures noob bi 24 heures dama daan dégg ci TikTok bi boo daan jàllale benn ñaar noob ngay gis naa ñu bari waxtuñ lu ci jëm sëriñ bi noob ndax niñ ko yombale woon ba tax na noonu la yombee sëriñ bi noonu la demee est-ce que. sëriñ Modou xam nga nit ki li nga man waaw ak li nga mënul du benn. dëgg la. gis nga foo gis ko ratarate naan maa ko man. waaw rek mënu ko. ah. waaw. wolof day wax ne mën a june rek. waaw du yow. man noob daanaa ci wax. biñ tàmbalee kenn ku ci ne di wax. waaw daa ci téye sama làmmiñ. xam ne kii jëf ak kii wax mënuñoo bokk. dëgg la. xam nga ki nga xam ne dana la. waaw. man. waaw. su ma la liggéeyalee noob jàppul. waaw. lépp loo ma joxoon ma delloo la ko. dëgg la. loolu dellu wër ci sëriñ sii di wax. wallaahi wa rabbil kaabati dana néew nga dégg ku la ko ciy wax. dëgg la. sëñ Mourou man dama ne la. waaw yàlla seere na ne noob du ma ko liggéeyal ñaar ñu tëkkante wut. ndax loolu la ma ca dund maa ko xam muy aw naqar ci man. waaw ma xam ko bu wér. waaw. waaye billaahi ñaar ñoo xam ne dañoo ne ci buumuk sëy sëñ Modou. waaw. luñ tàqalikoo. waaw. yow mi ma koy liggéeyal. waaw bu la neexee ñu paree nga teg ma teg. ma ne la teg naa temps ci taabal ji nga teg temps ci taabal ji. su ma ko liggéeyee. waaw amoo ci résultat. waaw jëlal ñaar yëpp yóbbu. bokkul daal. engagement man dama laa wax ne la su ma la jaayee garabu kàttan. waaw amoo ci résultat. waaw li nga ma joxoon ma delloo la ko. su ma la liggéeyee nopp amoo ci résultat. waaw li nga ma joxoon ma delloo la ko. ok. parce que sëñ Modou wëral gaa yi nga laaj leen lan mooy noobu saw xul xulub. noobu. saw xul xulub. saw xul xulub loolu maa ngi koy soog di dégg. sëriñ si ko xam sax bëriwul. ok. te sëñ Modou. waaw. ci loolu la ñuy noob maanaam loolu noob la goo xam ne noob gënu ko dansé. sëñ Modou wëral nga laaj ñii ci xam-xam bu ñuul lan mooy caasu golo. caasu golo lan mooy jatu guutut. jatu guutut. kon da nga xam ne gaa yi di noob. waaw di ubbi ay miimaka di sosaka fataka di jël ay meew ak di ci def comprendre wuñu sax ni noob du doxee. sëñ Modou noob lu ñuy liggéey la rek am noo ko def weer de tur wi rawxaan yee bi génn li nga ko laaj mu jox la ko rawxaan du dox heure bi nga ko bi mu déparé woon ba heure boobu de siwaat sa li nga ko laaj indi lu la ko. ok. gaa yi di nopp itam boo gisee ma lay wax ne comprendre luñu sax lan la ñu noobee. koo ci gis muy nopp day jël turu yaay ji ak turu baay ji dugal jëlaat turu soxna si turu baay ji dugal te yooyu xam nga ñaata conséquences yi muy jur sax mu gën a dansé. man ngaa teg soxna si mettitu bopp. waaw. wala nga teg góor gi mettitu biir. waaw. ngir lan xaatim boo xam ne jaarul ca nam war a jaare. d'accord. noob du wàllu tur noob wàllu rawxaan yàlla. tur yi ñu lay jox. pour nga adat ko génne rawxaan bi nekk ci mbir moomu génne waa rawxaan yi bi fii. waaw. ñaari rawxaan yooyu ñooy sëy. sëy moo nit da nga koy séen nii muy dem rek nga bëgg ko xam nga luy loolu. loolu mooy wàllu rawxaan ya. kem wàllu ruu ni muy dundee. waaw. nga xam ne yii saa nga dox ba ci yàgg am lu teew ci sa kanam. loo xam ne wóor na la yow lii dundoon nga ko avant laataa muy teew. effectivement xam nga loolu day am. fi ne loolu mooy wàllu ruu. bu dee wàllu rawxaan ya nag. waaw. jëmmu ak jëmmu maanaam yow da ngay gis nit nii rek mu romb la xamoo ci moom dara xamoo jikko xamoo ci moom dara mu soof la wala doo ko wóolu. loolu am na. loolu fi ne mooy wàllu rawxaan ya da ngay gis nit nii automatiquement xamoo ci moom dara maanaam profil am neex la. effectivement. ñaari nit nag saa buñ bëggantee dem ba ci yàgg ñu bañante rek rawxaan yi ñoo fantasiro. wàllu rawxaan yi yooyu la ñuy dëppale ci wàllum nopp. ok. moo tax man la man maay seul sëriñ boo xam ne maa la wax ne. maa ngi Touba fii Aliya ci gendarmerie bi. chaque dimanche la ñuy recevoir. waaw. tey dimanche bi nga ñëwee gis nga kër gi nu mel. waaye dama ne la sëñ Modou ñun bu ñu la liggéeyee nopp jàppul. waaw. lépp loo joxe woon kaay ñu joxaat la ko. loolu de yomb na. su nekkee da ngaa am problème mu néew kattan. waaw. waaw kay wàllu sëy. Ousseynou Assane. waaw. ma jox la ñaari pommade yii. nga toog. nga jëfandikoo ak sa soxna. waaw. gisoo résultat. waaw. amul sax nangam. xëyal ñëw ma delloo la.
très bien. sama garabu ndoxum siti juróom-ñaari fan. waaw amoo résultat kaay jëlaat li nga joxe woon. très bien. sama garabu hémorroïde lu metti bis bi nga ko njëkk a jël day sedd guy ñetti fan boo gisaatee picc wala ci si biir lu koy jàmbat. ñëwal ma jox la. très bien. asma lu metti fi nga maanaam bitel bi ñu lay jox balaa jeex nga tàqale ko moom. très bien. sëñ Modou Gueye yii garanti ko gisoo ku la ko maanaam efficace dama na trop waaw. lii ma lay wax. waaw su nekkee ne lenn fan am na ci. waaw demal ci sama vidéo da nga ko xam. très bien. boo àggee da nga fekk ca ñi nga xam ne jëflante nañu ak man. danañ la wax ne kii li muy wax dëgg la. booy laa da nga fa fekk koo xam ne dana la kii. li muy wax dëgg effectivement. waaye man nee naa la ba tey néewuma ci ne gars yi kaay ma wax leen waaye du leen ma tontu mooy wax ba noppi tëj say commentaire. dëgg la. man dama lay wax ak yow ba noppi tijji commentaire yi ñu la waxal sa xalaat. waxal loolu neex vidéo boo gis ñu tëj commentaire yi du Cheikhouna Diop defal attention. très bien. incha allah. sëriñ bi ñëwul ci sanga di. waaw dimanche bii njëm moom day tombé ak màggal gi duñu ci kii. waaw waaye incha allahu taala beneen dimanche bu soobee yàlla. kaddu gu ma jógee. sant ñëpp ak di leen gërëm di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér comme noonu ma ko waxee rek képp koo xam ne itam da ngaa bëgg. xéewali màggal yomb la. waaw. nga xam ne yow da ngaa comme am na ñoo xam ne da ngay toog ba ci yàgg sax ñu naan la ay may ma paas màggal man loolu damaa xamul du ko ab murit ma ne. ab murit. waaw. nga gëm sëñ Tuubaa. waaw. at ba at ma del si. waaw ngay laaj paasu màggal. ngay laaj paasu màggal. oh. yow bis yi romb ci yow yëpp nga lijjanti leen. waaw. bisu sëñ Tuubaa bi yow waxuma la loo ci jëf. waaw. waaye paas boo ñëwee sax moo. loolu kenn daa xamul lan la te yow gan gi Touba paas rek lañ la laaj. waaw berndeeg lépp ngi fi. lépp ngi fi. waaw. léegi nag ma ne la lii ma lay jox jël ko. ayca. sëñ Modou. waaw. képp koo xam ne da ngaa bëgg wërsëg. wërsëg. nga bëgg am. loo ñëwee. waaw. desal ci sa poos loo delloo. waaw. ak sërite bu àndaale. waaw. jëlal ma jox la. ayca kon. yaa baduuxu. yaa badoo. yaa waduudu. waaw. yaa hadi 111 rek. waaw. yaa baduuxu yaa waduudu yaa hadi 111. soo ko mënee. wutal parfum bi nga xamante ne si maanaam moom la ñuy wax. waaw. kaafin kaaf. kaafin kaaf. nga di ko laal. laa ilaaha illallaah. billaahi. coole dana bari dikkee noo xam ne. waaw. très bien kookoy Serigne Cheikhouna Diop Serigne Novar ñëw na ci li nga xamante ne moo di actualité waaye ñëw ci mbirum ñaan yàlla yow mi nga xamante ne sa awra dafay gaaw a daanu sa awra dafay nooy Serigne bi mi ngi fii yéen la fi nekkal bu ngeen ko woowee dina ko wowal dina ko dëgëral yow mi nga xamante ne wàllum noob tabarkal yi yitteel na la woote ci numéro yooyu ci barre d'écran bi kër gaa ngi fii ci Touba Alié ci poste de gendarmerie bi foo laaj ci kër Serigne Cheikhouna Diop danañ la ko joxoñ wan la ko nga ñëw egsi fekk fi ay ndawam ñu giddi la indi la ci moom nga jàkkaarloog moom mu faj aajo yi mbokk yi loolu lañ leen indiloon dañuy daal di teg foofu sunu loxo ba beneen yoon jërë ngeen jëf